Heureux de vous retrouver fidèle ami internet de la Cinevox Plus mbokk ñu ngi leen di nuyu gërëmaat leen bu baax a baax ci ànd bi tey boo leen xoolee toogaay bi xam ne équipe bu Cinevox Plus dafa daal di déplacé wu seeti tey koo xamante ne nii fii ci Sénégal wala bokk àddina wërngal képp doonatul ku ñuy présenté ñu fas yéene waxtaanee actualité waaye aussi waxtaanee li nga xamante ne nii mooy tolluwaayu réew mi de son vrai nom Assane Fall ñu gën ko xam ci Assane Fall borom Global Textile tey équipe bu Cinevox Plus moom la daal di seet si ngir ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy actualité bi ci réew mi dañ koy daal di dékk suñu micro bàyyi ko mu nuyoo ak saafonteeg suñu ami internet tu Cinevox Plus sang bi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di la siyaar. ñu ngi lay fay mon frère di leen jaajëfal ñoo gën ñëw fii si résidence bi di am kontaan bu baax di nuyu mbokk internet yëpp képp nga xam ne mi ngi siiw Cinevox di nuyu caméraman bi yow mi toog moo bàyyiwuñ kenn ba limee juum di nuyu kilifa diine kilifa aada waa bitim réew biir réew képp nga xam ne mu ngi bàyyi xel Global Textile. mu ngi noonu muy nuyoo Assane Fall borom Global Textile comme ni ñu leen ko waxee léegi-léegi rek dañuy daal di xuus rek li nga xamante ni moom moo waral jotaay bi ndax ku ne xam na ni temps amul te bu ñu amee kilifa gu doy nii mu daal di bàyyi ay yitteem dalal ñu fii nga xamante ni mooy ci résidence bi ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy actualité loolu ndam la lu rëy ci li nga xamante ni mooy la Cinevox Plus ba tax na question bi lay njëkk a laaj rek mooy tey Sénégal daal di xëyee wala boog gonto li nga xamante ni mooy une très mauvaise nouvelle muy génnuk àdduna tiktokeuse wala boog influenceuse bi nga xamante ni ñu ngi koy woowee ki nga xamante ni mooy Ndiku lan nga ciy wax rek ci première kàddu. Bon xanaa di gën a sant yàlla rek naa di masawu Sénégal di masawu képp nga xam ne muy jullit beeg chrétien bàyyiwuñ xel parce que Ndiku ku ne xam ne doomu réew mi la ku ne xam ne fexe na ba manqué empreinte ci réew mi aussi tamit bëri woon na ñu bëri ñu ngi ko doon bàyyi xel di ko bégee man la fois passé boobu koy mujjee gi maa ngi ko mujjee gi 100 mètres fekk amoon benn bopp amoon foofu mu déplacé wu ñëw ba nuyu ma kon nga xam ne àdduna kenn dëkku fi dañuy bàyyi xel loolu àdduna kenn dëkku fi muy man muy keneen àdduna kenn dëkku fi di masaw ay parents di masaw Sénégal di jaale képp nga xam ne muy tiis bi dal la parce que mu daan Ndiku donc internet ma wala sax yàlla dimbale ba nga xase am benn fës rek maam yow ñëpp la jur ñëpp ñoo la magoo ñëpp ñoo la rakkoo léegi masaw di ko ñaanal foofu mu jëm ne yàlla na ko yàlla xare àjjana yàlla na suuf oyof si kaw ci barke Muhammad. incha allah ba tey dañuy daal di des ci loolu noonu ndax ku ne Ndiku xel yëpp day daal di dem ci li nga xamante ni mooy TikTok mais aussi mu nekkoon influenceuse boo xamante ni turam daal dinay siiw bu baax a baax a baax tey en tant que célébrité sax lañ la mën a woowee ndax tey ci réew mi kenn dootu la fi présenté la ngay delluwaat rek waxaat ko ci ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir TikTok bi wala boog internet bi am posture bi nga xamante ni kii jóge na fi tey di Ndiku am na ko la nga leen di wax déjà. Bon xanaa li may wax mooy xale jigéen yi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi moo koy lim di ko tàmbalee ci ñëpp ku si mel ne Mame Ndiaye Savon parce que maam sama rakk la sama doom la di ko tàmbale si moom di ko tàmbale ci keneen ak keneen yi nga xam ne maam mënuma leen tudd parce que su ma limee jum soo gisee ma tànn ci moom parce que mu ngi si yoon bi parce que bu sa njaboot bu nekk si dara yow war nga ko mën a seppi wax ak moom nañu bàyyi xel àdduna dañuy bàyyi xel te moytu internet te moytu lu mel ni internet sax laa du mën a TikTok parce que chaque jour rek war nañ see mën a am jàngat te chaque jour suñu borom war leen ay misaal ñii ñu xëy ñu arrêté leen ci kaso bi ñii ñu xëy ñu ne wàññeeku ñii ñu xëy ñu ne feebar nañ ñii ñu xëy ñu ne am nañ ay jafe-jafe yoo xam ne mënatuñ génn kon dañuy bàyyi xel tey rafetal seeni diggante ak nit ñi xam nga man souvent damay wax benn affaire si milieu bi laa nekk si showbiz laa nekk mais damay jomba def yenn yi parce que ay influenceur lañ ndax tey su ma xëyoon tey di def naka su dul noonu dina gis koo xam ne muy bëgg ba du ma di ma tiitaroo tey day bëgg a def ni man te li muy dund yëpp ay naxe mbaay la àdduna lépp looy dund muy preuve day doon preuve da ngay boo ñëwee da nga koy gis xam ne carrément kii mu ngi si yoon boo xam ne jaar na wala kii toogee na nii kon nañuy góoraal suuraale suñu bopp ñu suuraal ñi nga xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel si internet bi loolu laa waaw. mu ngi noonu nga daal di koy tudd léegi-léegi moom tamit bokk na ci ki nga xamante ni fan yii nii téye na li nga xamante ni mooy toile bi ci ay coow yu sew muy sarak comme ni nga ko waxee di Mame Ndiaye Savon ñu daal di koy ràññee fan yi wala boog semaine bi muy coow lu rëy nga xamante ni am na ci digganteem ak xaritam wala boog koo xamante ni nee nañ xaritam la daan nañ ànd di Maman Vulgaire tey loolu noonu ban jàngat nga ci am ak coow li ni mu bëree bëri wala boog règlement de compte bi nga xamante ni ñu ngi koy def ci li nga xamante ni mooy réseau social bi di TikTok. dañu moytu defante bi ni ñu mënto yàqante bi dañuy nëbbante ay suturalante parce que suñ borom maam
dafa dénkaane rek dañuy nëbbante dañuy suturlante xam nga tey nañu moytu booy yi nga xam ne dañoo nekk Europe mel ni ay genre Rox ay genre Adamo parce que man samay wax mënul du ma ko laax-laaxal ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu jàpp ne état mënul am si ñoom ndogal nañ leen moytu te ñu mun a warmaal seen bopp parce que xam nga ñun lu ñu gën a sonal mooy da ngay gis koo xam ne day nekk Europe fële fexe ba sa compte am doole nga envoyé ma benn 300 ma koy laay fal yàq la asan mais après àdduna lu waay def sa bopp ku baax gis nga fii ku fi yàq nit boo to di nga toog wéet di jooy loolu xam naa si leer nañ si mais tey mu dem ba ñu gis ki nga xamante ni mooy ba tey ci Mame Ndiaye Savon mi nga ne sa rakk la moom dañ ciy daal di focus vu que nee nga sa rakk la ndax dem na bay def ay révélation ci digganteem ak àndandoom bi nga xamante ni mooy Maman Vulgaire ndax dem na ba wax que ni sax li nga xamante ni mooy jàppale na ko ci ba muy daal di ngénte muy toll ci 2 millions tey jii nii loolu lan nga si jàngat en tant que célébrité defal nit ba pare wax ko loolu tamit lan lay ndirool. waaw mooy manque de conseil rek manque de conseil rek parce que tey yaakaar maam fu mu jaar ci àddunaam mu métti mu neex muy guddi muy bëccëg xam na lu si jaar-jaar xam na lu si ñaan xam na lu si taalal loxo xam na lu si dénkaane parce que loolu yëpp dund na ko tey bu defee lii rek saa dafa commencé gëlëm te kon yàlla na ko suñu borom gindi te delloo si ko na bàyyi xel boppam bu baax a baax xam ne Sénégal maam dëkk boo xam ne bëgguñ jàmbaar la delloowaat ginnaaw lépp lu mu munti mu wàññi vie privée si internet bi loolu la laan mu koy dénk na wàññi bu baax a baax mu ngi noonu na wàññi dundam wala boog vie privée ci internet bi mënuñu wax tamit jamono yi nii ki nga xamante ni mooy Mame Ndiaye te tudduñu ki nga xamante ni mooy naataangoom di Jojo mi nga xamante ni daal dinay tabax maison bu rëy tuddee ko maison Jojo am na sax ñu naan ci beneen wàll bi loolu moo waral Mame Ndiaye xolam daal ci tàng mu jël coow li bokk ko si ki nga xamante ni mooy xaritam di Maman Vulgaire loolu tamit la nga si jàngat li nga xamante ni ñenn ci sénégalais yi loolu la ñuy interpréter li nga xamante ni mooy coow li. damay wax te yàlla tax rek ku yaatu dënn la te lu waaye am mën na ko yéene parce que dafa bëri fu mu jaar Jojo femme exemple la rek comme ni maam nekkee femme exemple gis nga suñu borom am benn fànn bu nekk tey man Assane yàlla dina teg Mame Ndiaye loo xam war naa see mën a amee expérience pour war a mën see góorgóorlu xam ne fii la dëkk bi toll tey Jojo li ko yàlla dénk noonu maanaam suñu borom da koy wan ne carrément fii la dëkk bi maanaam toll te pourtant maam mii man am na ay këram yoo xam ne yëg naa ko bokk na si jeunes yi fi njëkk a dagg daw Touba bu kër boppam bañ a dal kër kenn yi bëri na fi ñu bëri tey bala yàlla dénkataan li jënd lool dañuy dem di dal si kër sëriñ bi wala ñu dal fee di buuxaloo ak ñoom 2 jours daw ñibbi kon ba tey mu ngi wane njàmbaaram mais lu ma koy gën a mën a dénk rek maam nag jéem a xoolaat encadrement nag jéem a xoolaat boppam nag jéem a xoolaat vie am aussi tam Jojo mu nekk suñu sista ñu koy ñaanal lii yàlla na ko jik yàlla nekk ay entreprise parce que ñun lii lañ soxla ci Sénégal jeunes yi nga xam ne dañoo war a mën a wane un bon exemple ay xale jigéen yi nga xam ne gëmuñu liggéey ñu war a xam ne liggéey mën na la may lu ne parce que ñun lii rek la man lii bokk na lu may gën a rêvé ci réew man parce que su ma seyoon tey Sénégal da war a mën a ji bëri ay actrices yoo xam ne tey dañ leen di joxoñ femme pataan femme yoo xam ne ay expérience yoo xam ne dañuy am fit osé ci seen carrière ba tey ñu war a mën a am lii parce que lii mu def nii defu ko de maam dafa yokk entreprise société Sénégal ay jeunes yu bëri mun see gis seen bopp kon bu ko Assane defoon keneen def ko ñoon si plus de 30 personnes yoo xam ne yaakaar naa jafe-jafe réew mun na wàññeeku kon yal na yàlla fay ko mu ngi noonu mais est-ce que tamit bokk nga si ñi naan Mame Ndiaye Savon mën na roy ci li nga xamante ni mooy tekkaaralu Jojo bi ak liggéey bi mën nga bokk Sénégal yi koy wax loolu kay da ko war a mën a roy parce que lu baax la dana tekk di liggéey di jàpp ñaamuram man maam bokk na influenceurs yi nga xam ne ñuy jaay diw ñu si gënoon am code am na ko ba tey ñu gën a am code mais tey am na nu mu mouvement si cadre diwam bi bañ see ragal osé ko gën a favoriser cadre liggéeyam heure bi mun na am lu ëpp lii yàlla na mooy maye suñu borom moo ngi koy suturaal mu ngi am lu ne mais nag moytu parce que adduna am na moom ba fu tollee ñëppay daw si ñëw parce que man xam naa bu baax ñëppay daw si ñëw loo wax dañ naan yow la loo sëkk ñu la yaa fi nekk te yàlla xam ne loolu ñu la wax ne du ku lay bëgg benn lay doo wala ñaar kon dama koy ñaanal suñu borom yàlla na yàlla oyofal yenn te suñu borom gindi ko mu ubbi bëtam yi mu xool te aussi mu bàyyi xel dundam Sénégal fii ku xew di nga xewi
mu ngi noonu ku xew dina xew yi ba tey damay des ci cas boobu parce que Sénégal fan yi semaine bi ñëpp moom la ñuy daal di waxtaane tey jii nii boo ko doon jox benn conseil ci ñu entourage am ban nit rek nga xam ne ràññee nga ni kii nit bu ñemee dëgg la boo xamante ni bu ko Mame Ndiaye doon déglu dina bàyyi xel lu bare bari. parce que loolu moom dina ko xool si boppam. dina ko xool si boppam parce que bu xool nit ki mu gën a ragal rek kon xam na ne kooku ñeme da ko wax dëgg. maam man mi exemple man mi sama bopp su ma jàkkaarloo moom lii may koy wax ni si internet li ma koy wax moo gën a pire parce que moom moo toll foofu si diwo réew mi. aussi tamit man am na fu ma yàlla tëdd ba su ma waxee benn ñaar ñett dégg ma mais ma jàkkaarloo bokk na lu ma koy gën a conseillé na ko na gën a góor na def moom xam na ñi nga xam ne da leen di suuraale wala ñoo xam ne da leen di bàyyi xel. waaw moom xam na day bàyyi xel jege ñi nga xam ne ay nit démbam lañ ñoo xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel ñoo xam ne lijjantiwul lu ñu am ak lu mu amul avancement am rek la ñuy bëgg. daa leen bàyyi xel bu baax. mu ngi noonu ñi lijjantiwul ñi ko bëgg ak ñi mu bëgg avancement am rek la ñuy xool ba tey damay daal di des ak moom ci naataangoo bi nga xamante ne wax naa ne dafa daal di tijji maison bu rëy tuddee ko maison Jojo muy Jojo Glow Skin coow tamit daal di bari côté boobu ñii naan sax dafa war dem ba daal di tëj kër gi wala bokk ay jaayum diw mayewul li nga xamante ni mooy alal ji toll noonu loola la nga ci jàngat wala boog internet yi nga xamante ni internet yi nga xam ne ñu ngi wax loolu noonu. internet moom ku ne lay wax sa xalaat rek ñu liggéey mën na la may lu ne. waaw nit booy judd doo andi dara da booy dee doo andi dara suñu bon dañ fay wàccee ñu gësam suñu wërsëg pour mun ko daaxee. waaw sàcc sax day doon milliardaire. maanaam boo liggéey lu ne mën ko am jooja pourquoi war na mën a am ay immeuble. man lii bokk na lu may gën a rêve si ndawu Sénégal ñu nekk ay ndaw yoo xam ne adduna da leen di bàyyi xel nekk ay ndaw yoo xam ne dañuy wan ne carrément lii la ñuy def lii moom la ñuy dañoo xam nga fii boo xoolee ñoom dañuy dem Chine dañuy gis seen morom yoo xam ne ay même morom leen te duñuy seen morom lu ñuy yor si xaalis duñ ko yor. te dañuy ànd ak yaru liggéey ñëw jàpp seen jàmm te ma sàmm la xam ma dem lu xam loolu moom seen mu ngi noonu loolu nekkoon actualité bi nga xamante ni ci réseaux sociaux yi la nekk wala bokk ci réseau social bi nga xamante ni mooy TikTok mënu ñàkk wax aussi ci li nga xamante ni mooy tolluwaayu réew mi ndax gis nañ ki nga xamante ni mooy rakk ci président Macky Sall di Aliou Sall daal dinañ koy libéré ni ki tey ñu jàppoon ko ci ay fan doon ko jiiñ ay milliards yoo xamante ni nii peut-être ci wàllum terrain la woon wala dara tey ji tamit ci côté politique bi ban jàngat rek nga ci am ci li nga xamante ni mooy jàppe gu bari bi wala bokk lan ngay wax gouvernement bu bees bi fi nekk ak tolluwaayu réew mi. xanaa lu réew mi métti état bees bi nañu bàyyi xel ndaw réew mi parce que tey ñoom rek lañu yaakaar gis nga tey bu dee ba ndaw yi di sóoraal te bu dee mënoon tey ñu jël yoonu microgramme ko nga xam ne Sénégal ñu ngi commencé am jafe-jafe nañu développé ndaw réew mi ñu mën a xool si luñ jàpp ñu mën a xool si lu ñu war a mën a góorgóorloo jàppe bi mënut a ñàkk parce que tey képp ku dañoo bëgg képp ku lekkoon si xaalis réew nga jël teg si kaw taal pour ñu mën a xool luñ ko mën a suqale mais gis naa ne yeneen jéye bi ñu gën a métti fii Sénégal réew mi amuñ doole ñu fi doon ñu fi yàlla dénk yeen teraanga dëgg la mun nga leen compter mun nga leen lim bu ñu nekkee 100% yàlla xam na ne 75% yëpp ay pauvre lañ 25% la yàlla may ay sakk ak sutura ba duñu yëg jafe-jafe réew mi kon état bi xam na fu ñu jugee kii Ndiaga Ñaaw la jugee kii Casamance su jugee ñeneen ñi amul kenn koo xam ne nekk nga fi Europe wala nangam parce que ñoom ñooñu jaay seen livre kon dañ bàyyi xel ndaw réew mi ñu dawal yërmande réew mi dafa dëgër dafa tekkaaral fu dëgg dafa tekkaaral jeune entrepreneur dañuy am problème sax pour dem seen place parce que aide sociale yi ñeen laaj doo ko mën a gàntal waaw nañu bàyyi xel doomu réew mi daal kon daal loolu am na wax mu ngi noonu dëkk bi dafa dëgër dafa tekkaaral loolu mooy jàngatu ki nga xamante ni mooy Assane Fall ma fàttali leen ni ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Assane Fall ñu gën ko xam fii ci Sénégal ci li nga xamante ni mooy Assane Fall Global Textile muy yëngu ci li nga xamante ni mooy njaayum tissu mais ba tey damay des ci actualité bi ndax am na benn actualité boo xamante ni jamono ji Sénégal yëpp moom la ñuy waxtaanee muy waa Sénélec ak seen compteur Woyofal bi ah bon day métti parce que lépp mu ngi nekk si lépp mu ngi sàddam si état xam nga tey boo xoolee ñu mun a toog tey ba ñu njëkkee Macky Sall exemple toog na fi benn moment boo xam ne nee nañ dañuy wàññi location yi dañuy wàññi location parce que lu mu gàtt démb Macky Sall boo xoolee dem na bu commencé woon di am problème ak borom doole parce que dafa commencé woon féetewoo si ñi nga xam ne dañoo néew kattan di leen défendre mu ci loyer mu si courant bi mu si leneen si mbënd bi kon état bi nañ bàyyi xel doomu réew mi man moom moo waxee dëgg rek man si réew mi laa nekk man Sonko laa àndal moom laa votel moom laa sànni sama carte barke Serigne Touba parce que bi laa nekk te wallaay asi li ma gis si réew mi nii buñ ko dundee 2 ans 3 ans réew mi day tàkk te ñaanu ma ko yàlla kon nañuy bàyyi xel doomu réew mi parce que bu bëri ñoo xam ne dañoo toog dundee seen ngor yaakaar boo gisee
ñun Sénégal lañ nekk lu tax tey indien wala chinois bi du jógee Sénégal di jógee bitim réew ñëw di live si réew ah di wàcce ay bagage fii ñëw bu ñëwee di live comme li ngay jaay moom lay jaay wala mu gën a yow lu mu doon jaay en gros moom ngay xëy di ko laaj di ko jaay même prix après ñun suba ñun lan la ñuy dundee suñu doom ëllëg est-ce que duñ leen yërëm dañu wax dëgg mu ngi noonu ba tey ci tolluwaayu réew mi ak métti réew mi mu di ko ñaawlu bu baax a baax di ko nakarlu moom Assane Fall Global Textile mais ba tey ci actualité ku ne xam ne Sénégal dafay daal di affronter ki nga xamante ni mooy la Mauritanie suba ci stade Abdoulaye Wade ñu gis ni li nga xamante ni mooy ticket yi dañ ko daal di yokk wala boog ticket yi nga xamante ni noobu li moom lañ daan jënd fa mu nekkoon jógu fa mais ticket yi nga xamante ni doomu baadoole ñoom lañ daan suturloo jënd ko dem supporter li nga xamante ni mooy équipe bi supporters yi nga xamante ni aussi c'est leur de leur vrai nom ñoom ñooy wuyoo li nga xamante ni mooy supporters yi ndax ñiy jënd billet 1000 francs ñooñu ñooy nekk ci stade yi ñoom ñooy fecc ñoom ñooy tàccu ñooñu ñooy encourage ñi nga xamante ni ñooy équipe nationale bi dañ ko daal di yokk yóbbu ko ba 3000 te ba ñu laajee ki nga xamante ni mooy le président de la fédération sénégalaise de football dafa wax que ni bu ñu yokkee billet yi c'est parce que dañoo bëgg a wàññi moyen de débordement loolu tamit la nga ci jàngat ku baax Sénégal réewu teraanga la réewu jàmm la mooy li may wax rek moom laay bontoine état bi nañuy dawal yërmande daw réew mi gis nga pourquoi état waru mën a jékki-jékki génnee jënd billet yëpp may ko doomu réewam loo tax ñaata nga doon dégg benn volonté boo xam ku mel ni man tey ñu ne daw leen kër Assane jëndoon na day may ay billets léegi amatul mais ça tamit nekkul ci métti dëkk bi la bokk mais dëkk bi neexul mais bu dëkk bi neexul yow état yow say maam yërëmal say doomu réew bu dëkk bi neexul yow yaa yor réew mi bisi yi bëree bëri si say loxo lay jaar mais xoolal noo mën a teg gis nga nii da ngay xool tey boo demoon da nga doon dem banque di rang pour récupérer xaalis mais da ngay dem sax yow da ngay ñoom dañ lay laaj sax dañuy ñaan yàlla bu mu versé yàlla bu mu kii retiré kon xam ne réew mi doxul réew mi doxul de boo bëggee dégg dëgg réew mi doxul te aussi tamit xaw ma nag état bi lu ñuy wàcc mais bu ma la waxee dëgg moom Sénégal nii pour le moment ñu nekk nii ñu ngi si ay guddi yu setagul man loolu laa gis mu ngi noonu mais tey ji la nga jàpp comme solution boo xamante ni nii état bi benn rek ci point yoo xamante ni buñ ko laaloon rek réew mi dina xaw a nooy tuuti man doo bëgg nga déglu ma bu baax réew mi dafa bëri ay jeunes yoo xam ñu ngi fi muy man muy sama morom muy keneen ak keneen ay boo yoo ay jàmbaar lañ judduwuñ fekk seen baay am judduwuñ seen papa am comprendre nga bon mënuma comprendre tey juddoo Sénégal màggee Sénégal yow nga war fee mën a am ay doom am fi soxna tabax fi am fi kër am fi biti am si lu bëree bëri te lépp li nga xam ne loolu moo la ko na ma dañ ko tëj amul benn conseil boo xam mën nañ la ko conseil pour yow lii war na la mën a may ay millions du financement banque du financement état du dara yow yaay liggéey sa doole bopp si tamit au contraire yow da ngay mujj obligation di góorgóorlu si état kon dañuy bàyyi xel doomu état dañu bàyyi xel doomu réew te aussi nag états yi nga xam ne dañoo ñëw si réew yi waxuma la pël fu dee ngi ne buñ am complet pël fu ay doomu réew mi lañ pël fu ku si amul maam tamit am nga fi bàjjan yaa ngi dégg ñag yi nga xam ne ak kii Chine naar yi quoi naar ak chinois yi nii comprendre boo ñëwee fii léegi da ngay gis ku ñëw jël këru lëmb di wàcce ay bagage di jaay soit yaa ngi jaay ay meuble wala yaa ngi jaay karo wala yaa ngi jaay tissu wala yaa ngi jaay leneen loo xam ne ñun doomu réew mi moom la ñu doon dundee di si sago di si tiitaroo lépp taxaw na parce que ay lampe di sir yëpp da ngay gis ñoom ñoo koy jaay kon ñun après ñun fan lañ jëm Sénégal jàppuñ si dara parce que dañoo nekk si guddi leerugu danga noo am benn pocus boo xam nga lijjanti ko sax mu doon kumpa boo xam parce que Chine sori na mais léegi yow dem Chine sax léegi pertement la si yow parce que li ngay jënd yi Chine boo toogee fii ñoom ñooy ñëw fii di la ko jaay soo bañee jënd ñu tijji seen magasin di def comme yow bëri na fi boo demee nii sama place yi ñaata bitigu chinois ngay gis léegi ñuy toog dañuy live comme yow dañuy góorgóor di liggéey comme yow ni ngay liggéey noonu la ñuy liggéey après loolu ëllëgu Sénégal ñu fan lañ jëm da ngay mujjee obligé yàlla ma yàlla jégg baax xale yi nga xam ne tey jël na yoonu microgras da nga leen doon xalaat ne bu leen dem mais nit dootu la ñemee tàggu ne ko bul dem état bàyyi xel doomu réew mi mu ngi noonu na état bàyyi xel doomu réew mi mu mel ni dañuy daal di ñëw rek joxaat la li nga xamante ni mooy parole bi delluwaat tuuti ci ginnaaw ci ki nga xamante ni mooy génnu àdduna ndiku muy influenceuse tey jii ni si dernière kàddu yi lay bokk lan ngay conseiller ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi ci li nga xamante ni mooy réseau yi wala boog ñi nga xamante ni jël nañ li nga xamante ni mooy réseau bi def ko lieu de règlement de compte la nga leen di conseiller laata ngaa joxe ce mot de la fin. bon di wax li ma waxoon rek di masaw Sénégalais yëpp muy góor mu jigéen ndaw mag di aussi tamit di masaw waajuram parce que ndiku nit nekkoon na xale bu baax xale bu mënoon ambiance xale bu jëkk ku mënoon ku bëggoon ay nit ba ma xoolee gis naa dama jékki-jékki gis ku mu am benn changement bu gaaw wàññi internet boo xoolee comme mu amee woon coow ak yi yëpp
ba gis mu jékki-jékki maanaam wàññi internet toog si ay tànkam xaw ma woon nag lan la ba dama koy mujjee gis 100 mètres di nuyoonte ak moom kon yàlla na ko yàlla yërëm baax laa ko xamee yaatu aussi bëgg doomu aadama respecté nit kon yàlla na ko yàlla yërëm yàlla xare ko àjjana aussi tamit yéen doomu réew mi yëpp muy mag muy xale nañu mën a moytu nañu joxante cër nañu jox cër mag ñi nañu jox cër suñu bopp àdduna kenn dëkku fi aussi tamit àdduna yàggul tey ku xool ni ku muy dem ak Eva Solution mii barki demo ñaam mu xëy ñibbi moo ñoom booy yi nekk si TikTok bi di tëli tëli ñoom ñoo fi nekkandoo te chaque jour yàlla wan leen boppam chaque jour suñu bon joxe misaal wan ne carrément kii maa ko dénk lii kii dénk naa ko lii damay xëy jëlee ko fi kii maa ko ne xëy ñàkk na ko kon nga xam ne yàlla mu ngi wane chaque jour boobu nañu góorgóorlu te joxoon na cër te yéen ñi nga nekk si internet bi da ngeen di wane un bon exemple boo xam ne képp koo xam ne mu ngi leen di seetaat mu mën a roy si yéen ci yoon bu baax da ngeen bañ a nax nit ñi tamit bañ a joué nit ñi film boo xam ne day doon réalité te dëgg loolu la am mooy dénkaane mu ngi noonu loolu di ndénkaanewu ki nga xamante ni mooy Assane Fall mi ñu daal di seet si tey ñu gën ko xam ci li nga xamante ni mooy Assane Fall Global Textile ñu koy daal di remercier bu baax a baax jaajëfal ko waaye laata loolu dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak mbokku sénégalais yi waaye aussi ami internetu Cinevox Plus yi. waaw di sant yàlla bu baax di woo client Global Textile yi wala ñu ngi préparation incha allah mois bi ba mois décembre ñu ngi am promo wàcce nañ bagage yu rafet ay til ay lafaya jipir velours lépp li nga xam ne wàllu textile rek soxla nga ko machinerie jasineer comme ni ñu ko doon defee ak client yi comme dab rek aussi ren ñu gën a focus lu mel ni paillette di góorgóorlu pour client yi nga xam ne dañuy ñëw mën a gis seen bopp ci biir Global Textile di woo client yëpp na ñëw di leen jaajëfal di sant yàlla bu baax tey julli si yonent bi jërëjëf. mu ngi noonu c'était un plaisir daal di koy dalal moom Assane Fall ñu gën ko xam ci Assane Fall Global Textile nii rek lañ koy defee équipe bu Cinevox fu ndaanaan nekk ci réew mi dañ koy daal di fekk si waaye aussi waxtaane li nga xamante ni mooy actualité réew mi dañ leen daal di jox dig daje prochainement ci seen biir site bi nga xamante ne ni c'est 100% sénégalais muy la Cinevox Plus. mbégte kër gi di garab goo xamante ne dafay faj gaaw a daanu ak impuissance sexuelle di garab goo xamante ne dafa baax loolu ci néew kattan garab la gu baax loolu ci impuissance sexuelle ba pare nag li ci gën a neex mooy gàncax lañ ko daal defaree fii ci biir réewum Sénégal ñu saytu ko ci ay laboratoire yu baax da nga koy jël te amul benn effet secondaire bul na nag fii ci biir réewum Sénégal ak bitim réew ci numéro boobee ñu leen di affiché di 76 922 90 90 mbégte kër gi daal benn borom kër jaaxleetul ci biir néegu sëyam